et aux générations futures. Cette responsabilité nous incombe à nous tous, jeunes, moins jeunes, hommes, femmes, étudiants, professeurs, membres des forces de défense et de sécurité, bref, à tous les Sénégalais sans exception. Je vous remercie. dama bëggoon bi ñi ma jiitu fii jëlee kàddu gi ba pare jaale famille bi nga xam ni foofu la suñu doom di étudiant bi tudd Abdoulaye Ba te yàlla moom ko jaale ko aussi képp koo xam ni mu ngi liggéey ci université Sénégal yépp di ko jaale waa réew mi yépp aussi ndax seen doom la seen sët la aussi ñu ngi ñaan suñu borom mu bal koy bàkkaaram ba pare teeru ko ci àjjanam taxawu aussi njaboot gi nga xam ne moo ko meññ suñu xel mu ngi dem aussi ci suñu mbokk yi nga xam ni yàlla dafa def ñu am ay gaañu-gaañu ci événement yi xew muy suñu mbokk étudiant wala suñu mbokk boo xam ni takk der la di leen ñaanal yàlla may leen wér ci lu gaaw ministre de l'intérieur ni mu ko waxe sànq mën naa leen garantir ne suñu takk der yi nga xam ni ñoom la yàlla jox mission pour ñu sécuriser ñu ñoom ñooy gën a am naqar saa yu amee kenn koo xam ni gaañu na wala mu ñàkk bakkanam ci activités yi nga xam ni moom la takk der yi di def pour population yi pour seen sécurité ñoom lay njëkk a naqari ndax ñoom ñëpp suñuy rakk lañu suñuy mag lañu suñuy doom lañu suñuy pàpp lañu moo taxit ñoom takk der yooyu foo leen fekk ñu ngi góorgóorlu pour def mission bi leen réew mi dénk ci condition de sécurité yoo xam ni kenn du ko naatable wante aussi ci yërmande ndax ñoom ñëpp xam nañ ni Sénégal benn bopp la ñëpp bokk ndey ak baay looloo tax nag kilifa réew mi di leen sargal di leen encourager di leen féliciter ci turu Sénégal yépp di leen ñaan ñu continuer di góorgóorlu pour que saa yi ñu leen yónnee mission ñu def ko ca na mu gën a ware en toute sécurité lépp lu ñu def rek ci wàllu woowu ñu xeeb ko dolli ko suñ ko mënee nguur gi nag ak autorité yi ko composé bu neexee yàlla nañ continuer di jàppale takku der yi pour que ñu nekk ci meilleure condition def seen liggéey wante nag dinañ continuer aussi di wax takk der yi nañu góorgóorlu def seen liggéey ci professionnalisme responsabilité ba pare jox cër nag bépp doomu baar aadama boo xam ni fii lay soxee ko fii la dëkk di Sénégal respecter seen àq ak seen yelleef mais aussi di appliquer li ñuy wax principe proportionnalité mooy li ñuy wax nit di la sànni xeer nga génne ay chars de combat loolu dafa am problème nan nañuy seet le principe de proportionnalité dafa di loo xam ne dafa am solo suñu ñëwee nag ci situation bi nga xam ne moom moo nekk ci suñu université yi surtout ci université Cheikh Anta Diop ñun ñëpp d'accord nañ ci ne am na ay jafe-jafe te jafe-jafe yooyu du lu bees yàgg na fa pour que nag jafe-jafe yooyu ñu mën leen a faj
mën leen a amal solution il faut que ñuy waxtaan di diisoo li nga xam ni mooy jafe-jafe ci kaw table bi ba ñëpp xam ko ñu seet ñun ñi nga xam ni ñoo bokk réew mi nan lañ ko mën a waxtaane ci dëgg nag parce que waxtaan su laluwul ci dëgg du am njariñ ci dëgg ak ci respect parce que mënu leen a waxtaan su ngeen respectantewul ci considération ak aussi ci esprit constructif c'est-à-dire ñu waxtaan parce que dañoo bëgg am solution pour suñu réew pour loolu il faut que ñëpp ñi nga xam ni ñoo seq waxtaan woowu ñuy dégloonte te loolu dafa xaw a doon loo xam ni daf fee manqué tuuti te suñu dégloontewul duñu mën a comprendrante te suñu comprendrantewul duñu mën a avancer donc il faut ñuy dégloonte ku nekk jox cër sa morom loolu suñu koy def ñu jiital ci rek li nga xam ni mooy intérêt Sénégal ndax Sénégal ñun ñëpp ñun ñoo ko bokk lépp loo xam ne da koy lor waruñu cee dugg wala war nañ ko moytu Sénégal ku ko xam xam ne réew moo xam ne la dañ ko mës a xame dialogue dañ ko mës a xame waxtaan dañ ko mës a xame jëllale jéggalante suturalante loolu mooy marque de fabrique bu Sénégal Sénégal nag dafa war a continuer di mel noonu ndax mu looluy ADN-am su ko dindee rek leneen lay doon mais dootul doon Sénégal loolu la ñu xamee te loolu moo ñuy jox jàmm moo ñuy jox dal te loolu moo tax ñun ñëpp bu ñu mënti dem ci àdduna dañuy fier ci wax ne ay sénégalais lañu ndax loolu ne lu ñëpp xamee jàmm ak dal ak joxante loxo considéré ku ne yéen a bokk ndey ak baay yéene ko li nga yéene sa bopp loolu mooy li ñu caractériser loolu su dañee Sénégal amatul ndax loolu mooy ADN Sénégal loolu moo tax nit ñi wekk ñu malgré que réew mu ndaw lañu mais nit ñi dañ ñoo wekk tax loolu moo tax suñu réputation aussi baax à travers le monde ma bëgg rek jeexal di fàttali ne suñu waajur yi ñu jur ak ñoom seeni waajur ah peut-être ñoo leen dul woon déglu rek de mais yàgg nañ ñoo wax ne ñun ñii ñoo bokk ndey ak baay Sénégal jarul sax ngay xool sant bi Faye laa sant wala Diop laa sant amul solo ki sant Faye ak ki sant Diop suñu toogee waxtaan tuuti rek gis na ñoo bokk am na fu ñu tase am ñoo xam ni 5 minutes la leen di jël ñoo xam ne ñoo bokk am ñoo xam ne fukki minutes la am ñoo xam fukki minutes ak juróom mais Sénégal benn famille la kenn mënu ko changer loolu mooy réalité Sénégal ñun ñoo bokk ndey ak baay foo mënti jóge rek xamal ni ki nga jàkkaarlool sa mbokk la waaw loolu nag dafa di loo xam ni suñu waajur yi dañ cee góorgóorlu lool pour mu mën a nekk ñoom it seeni waajur dañ cee góorgóorlu lool pour mu mën a nekk waaw suñ ñu bàyyee loolu ba ñu mën a vivre en paix ba tal di liggéey di def leneen ah loolu ñu suñu waajur yi bàyyil kon nañ ko bàyyil suñu njaboot ay ko génération yi ñëw responsabilité boobu nag ñun ñëpp la incombé muy mag muy xale muy góor muy jigéen muy étudiant muy professeur muy takk der muy ku jigéen muy ku góor amul benn sénégalais boo xam ni yàlla joxul la boobu responsabilité nañ ci góorgóorlu nit ñi mënuñoo d'accord ci lépp wante mën nañoo fexe ba même suñu d'accordul ci lépp ñu créer les conditions d'une vie harmonieuse d'une vie pacifiée
ñu xam ne Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar yal na yàlla def jàmm ci réew mi ñun ñëpp nañu joxante loxo góorgóorlu que Sénégal nekk réewu jàmm jox ko suñu ay doom dans les meilleures conditions bala yàlla suñu borom di décider li nga xam ni moom la bëgg décider ci ñun ñi maa ngi leen di sant di leen gërëm merci